jëf ñamati mbétte contentement bu baax a baax ñu ngi amati mbétte bu baax to ak ki nga xamante mooy 5 tonnes ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante mooy ci actualité réew mi di ak li nga xamante ni jamono ji mooy xew jamono ji ci réew mi ak xale bi nga xamante ni tey mooy Ahmed Taya ñu faat ko fële ca Technopole Pikine ba tey ñu bari mu nekk lu leen métti mooy doomu Pikine yëpp tey ñu gis Pikine yëpp gën tey ñu def benn conférence presse mais dañuy waxtaan 5 tonnes tuuti ci côté li nga xamante ci côté làmb ñu gis tamit Coen si def benn sortie jëmale ko ci 5 tonnes loolu dañ ko ci laaj tey 5 tonnes ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare. waaw Abou maa lay fay di wax ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajuru di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou 23h30 ceci faire de présenté woo loolu di bëggee dof yëpp bëggee àdduna di bëggee géejawaay di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes di jox ñëpp seen wàccuwaay waaw di wax daal xam nga maa ngi sant ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax xam nga di wax tey di sant sénégalais yi di sant àdduna di sant waa géejawaay di sant képp kuy bëggee 5 tonnes daal dof bi di leen bëggee yéen tamit yéen samay nit ngeen samay lépp ngeen quoi. jërëjëf 5 tonnes kàddu yi am na solo lool fu may dugg ak yow rek waxtaan bi mooy ñu gis fan wi ku ci mel ne Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra fan yi cool yi ci internet bi bari na ba ñu wol woon leen fële ci cybercriminalité ñu demoon wuyu ji nag tey loolu boo ko gis tey ci jigéen ñooñu lan nga wax ci loolu. waaw mooy ñoom dañuy yàq valeuru jigéen quoi ndax ñun la ñu xam ak ci lu ñu yar suñu yaay ñun du ñoon noonu la ñuy jëflee quoi comprendre nga tey man soo ma waxoon demal takki soxna du ma takk Mamy Cobra du ma ko def exemple ndax am na tey jigéen gu war a jur góor gu baax ak yeneen am na détails yoo xam ne waru ko def jigéen warut a ñeme jigéen dafa war a nekk ragal jigéen dafa war a nekk ku am complexe jigéen dafa am lu ñuy séentu ci moom pas ay ci réseaux sociaux xëy di saagante ndey loolu mooy lan nga am ndey am bàyyi man maa du wax ci milieu sax ay ci lu mel ni kii di wax di dendal ni saaga ba ëllëg mu ma ci tontu sama yaay di ko seetaan comprendre nga kenn ko ne am nga ñu la bëgg am ñu la bañ mais ñoom war nañoo nekk ay référence comme que tey suñu taale seen live ñu bari dañu leen seetaan mais nañuy wax lu ñuy jëriñ mënuñu jaay seen business pas tey di classante xam nga tey ñoom dem amuñu fay yéeguñu fenn amuñu succès amuñu fi lu Kumba Gawlo amul est-ce que Kumba Gawlo dégg nga fi benn way wu ñaaw si moom exemple laa lay wax kon ñoom nañu jël ay exemple xam ne ñoom tey bu fekkee li ñuy wax dëggal si ñoom dañu war a def ay exemple pas ci détail ñoom koo ji fëggoon tey wax jee fi nekk muy Mame Ndiaye muy Mamy amul ku la ci mën a fëgg génneel 4 millions rond yoo xam ne da koy génn si guddi tey dëgg la ñu ngi suñu borom mu ngi leen suturaal mais nañu rafetal affaire yi quoi nañu ko rafetal te li ñu def nii dañuy màgget boo màggetee ëllëg répétition bi dañ la koy tegal kon ñoom nañ bàyyi xel ci loolu mais lan mooy ngay def ay live di génn say awra di wax ay wax yu ñaaw léegi yow tey boo demee exemple laa la wax quoi ba dem ba fondé ma famille am ay doom yi mag sa doom yi am yeneen doom nga toog say doom après par sa sëdi di génn vidéo di la wax yi nga doon saaga di wane say awra après lan pour lan am na loo xam rafetul àdduna dafa tollul foofu nañ dépassé loolu nit ku ne li nga nekk am fukki nit yu la seetaan fexe la nekk référence ci loolu moo ëpp solo yii man kontaanuma ci li ñuy def daal waaw di wax pour ma ñemee defaraat seen toogin bu baax ñu defar ko rek di am solo lool ci li nga xamante ne mooy beneen bi mooy li nga xamante ne mu ngi xew fële tey ca Pikine mooy Ahmed Taya ñàkk bakkanam ci ñàkk bu méttee métti ba xale Pikine yëpp génn di manifester wala nga wax ci loolu waaw di sant waa extérieur bu baax a baax di sant waa extérieur surtout sama benn paa ku ñuy wax Baye Omar Niass waa séeri Rama wax dëgg yàlla nit ku baax la ndax man li tax ma jàppaleen mooy man géejawaay gi laa dëkk même fi maire Ndeye Diop moo ma dalal mooy yaayu Rama moo ma defal lépp am naa fi combat am problème mu togg combat mu xaalis mu jox ma ko drapeau bi si kaw maire benn maa ko gagné gis nga ko ne maire moom lañ ko tuddee woon kon di sant Baye Omar Niass bu baax a baax ak soxnaam ndax dafa may bégee bu baax soxnaam Rama quoi maa ngi ko sant di ko jox wàcc waaye bi sant waa extérieur waa diaspora xam nga Abu surtout am détenu yi ñoom dañoo war a xam ne ñoom ñoo yor suñu kaaraange yow sax léegi da nga kenn ko da ngay ragal man démb laa jóge Touba maa ngi yëg si ay 4 heures du matin mais bi may yëg si Technopole sax sama xel dafa ñaaw damay xalaat ne lu mën a tasawaat ak ñooñu def ma comme noonu kon tey ñoom dañu war a nekk exemple xam ne ñoom dañoo war suñu kaaraange am na loo xam ne tey ñun askan waruñu koy wax lu ñaaw mu jëm si ñoom waruñu jëf-jëfin bu ñaaw mu jëm si ñun comprendre nga ndax tey police ñoom am nañ avantage bi ñu am mooy ñun jox nañ leen cër wormaal nañ leen ragal nañ leen comprendre nga kon nañu rafetal doxin bi quoi doxatal ko bu baax a baax waaw loolu am na solo lool ci li nga xamante mooy ci kàddu yooyu noonu beneen bi may dem gis ki nga xamante ne mooy Coen def sorti ñu laaj ko seen diggante ñaar que moom ay kàddu yu mu jël jëmale ko ci yow muy waxtaan ba dégg nga li nga xamante mooy Coen leeral na ko fa lan ngay wax ci kàddu yooyu Coen génn waaw li ma siy wax mooy xam nga tey nit doo bëgg ne yow da ngay rafetal sa bopp di yàq nit man góoma loolu doomu aadama nit surtout taalibe Seex man pour man am na yoo xam ne jom mën a koo def comprendre nga man Coen ku ko nawoon la te dama ko bëggoon barke alxuraan gàmmu ji naa fi Tiwaawoon samay xarit duñu ma bàyyi ma fenn ku ñu wax Baye Seex ku ñu wax Thierno Diop ma dégg Coen day dal koñ may jox di dox di wër Coen ngir bëgg koo gis
comprendre barke alxuraanu karim Quench bu fekkee déggante wuñ téléphone yàlla koor gi balaa jeex yàlla naa dee barke Mouhamadou li ma lay wax ni jouru dëju duubalees moom moo jël sama numéro jouru dëju duubalees laa la wax bi mu faatoo jour bi nga saraxal fa la fekk Assis Ndiaye fa la fekk moom ki muy bëreel géejawaay fii fa la ko fekk comprendre ma la fa la fekk Youssou Ndour bu père Bala fa la fekk ay mbër yoo xam ne fa la leen fekk kon tey su taxawee génn interview di ma jaxase ak àdduna naan non man du ma déggante ak moom naan mosuma déggante naa sama soxla man damaa soxlaa déggante ak moom mooy kan man libéré si ay numéro man damaa soxla déggante ak moom muy taxaw naan ay man alquranul karim man dinaa fenal ko ne ba mu des Quench man la laa lay fenale yow gënoo ma siiw ëppoo ma xaalis ëppoo may jàppale ëppoo ma dara après man la laa koy fenal lan la may apporter nañu wax ne dëgg mais taxaw ni may jaxase ak àdduna man nag tey lay mujjee wax si yow ku la nawoon laa nag barke alquran ku ko fonkoon laa ku ko bëggoon laa barke alquranul karim ndax man bu dul dara man foofu bari am fa am ay mbokk am fa ay xarit yaa ngi dégg ndax man communication ma ko doon seetaan dama ko nawoon fonkoon ko daal mais instant yi yàlla xam ne dama ko xeeb te am naa sama xarit boo xam daf ko bëggoon mais lii tax mu ba ko gis nga tey même bu fekkoon loolu dëggal si moom Ndiaye laax moom njëkk woo téléphone avant moom mi def sorti dafa ma woo mu ne ma 5 tonnes doo bàyyi sama mbër mi nga naan ay mu ëpp gaala di ngeen bàyyi gaala jàmm mu ne kon ma ne ko non ma ne ko Quench kay sa waay dafa am ñaan mais combat ma Double Moteur fi la ñu fekk Double Moteur ñaata yoon lañ ko ay safam di lakk bobbeeg loolu ñu koy def ngir xam ne dañ ko yow pour lan mooy problème bi mais su génne bëgg ma jax si àdduna naan fenkat xam ma ne sa waay yow it loolu naasul man doomu julit laa te man dama nekk nit ku baax même bu dul dara am na loo xam maa la ko pële ndax man jàng naa alxuraan tey jàngoo ko jàngu dara taaliba Seex la nit ku baax la communication dañ ko nawoon mais gis nga nit bul def loolu bul defar sa bopp di yàq nit man bëgguma loolu comprendre na bu fekkee ne wax ji dafa déranger maa ngi jégalu bu baax mais yow buñ déggante yow xam nga suñ déggantewul yow xam nga yaa ngi dégg mais comme si que dafa am lu ma dencoon quoi bi mu daan intéressé mu jékki-jékki rek di wax naan ko non dafa am benn booy mu daan di ko arafta muy xuus mais loolu mooy problème bi na rafet man ma xaarta mbër lii lu mel nii rek tax ma koy wax na mbër day war quoi day soppeeku doo comprendre loolu mooy problème bi yow ngay mbër baalu soppeeku non mais non dama soppeeku mais lii dafa ñaaw doomu nit man barke Muhammadu Rasulullah lu ma mas a waxal nit ci àdduna exemple soo ko topp ba sur quoi fu dëgg la mais nañ bàyyi benn affaire am comme si que man ñeneen ñi dañoo jaar ci gannaaw pour nguus ko pour moom mu am lu ma wax lan mooy problème bi na bàyyi loolu man loolu rafetlu ma ko de te samay nit rafetlu wuñ ko yee. mais am na combat diggante ak Alioune Seye 2 le 28 avril sa taxawaay lan la ci en tant que doomu Guédiawaye. sama taxawaay lu mu si doon dama kaa yëg yëgu ma ko sax. Alioune Seye 2 ak Quench dañuy bëre. yëgu ma combat bi sa waay yëgu ma ko. mu ne maanaam bu ñu koy wax Guédiawaye Alioune Seye 2 moo tax ñuy wax. taxawaay wu rafet bëgg xale yi uuf njaboot gi Alioune Seye 2 moo tax ñuy wax. waaw yàlla na ko si yàlla jàppale loolu mooy foofu loolu kay la essayé na ko yàlla. waaw na ko si yàlla may ndam loolu la amul problème. xuloo maa kenn man aw maa kenn problème man sama coin laa nekk. bëri problème rek ceeb doon. benn problème non xam nga Sénégal nga jotee ak moom. Sénégal dafa naqari non la man problème la ñu am. yow nag non benn problème. yow mi nag Guédiawaye yaa bëgg a tas Guédiawaye. dama la laaj jox xanaa kuy tas Guédiawaye day fekk ngay fréquenté ay mbëru Guédiawaye man damaa liggéenti mbërum Guédiawaye fréquenté ma Guédiawaye yow yaay seetaanam Guédiawaye abu ndax yow yaa may dégg mi ko dama dugg si débat yooyu noonu. yow seetaan nga tamit. yow yaa seetaan mag bi de déedéet. tas Guédiawaye yow. yow moom kuy war seetaan na la jàpp ndax yow chaque jour moo wax ci yaa may dégg micro moo ko. yow mi yaa nga tas Guédiawaye yow Guédiawaye ku ñu nga damaa xuloo ak moom Alioune Seye 2 ak ni mu baaxee ak ni mu yaroo doon taalib doon bàyyi Alioune Seye 2 boo xuloo moom yaa sikk. xam nga lu ma gën a metti si vidéo Quench bi barke alxuraan fës moo ma ko envoyé. xam nga lu ma gën a naqar ci vidéo Quench bi fës moo ma ko envoyé sama jabar ji dafa ko envoyé mu ne ma nii kañ ay heure xëdd ma diir ma ne waaw ma ne waaw bébé lan la may envoyé nii ma liir ma ne ko ma liir vidéo ba pare ma envoyé ko vocal ma ne ko bébé bu ñu lay wëraloo ko dafa jàppal kii moom bu ñu lay wëraloo dafa jàppal kii barke alxuraan ndax xam nga yow nit nan lay nekkee di ngoro parce que ngoro gi nekk fi ngay génn def interview naan ab fenkat la léegi kooku est-ce que sama ay mbokkam la ñu ragal comprendre am déet xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy yàq xelu nit te fës bu ma ko waxutoon noonu da man moo tax fat ma ne ko kii ab dof la bu ñu lay wër la ab dof jàpp ko ab dofa gi comprendre di ko sant di ko wax sëlee bu baax moom bee bi quoi nit ku baax la vraiment jox na ma jesneer ñëw naa ko xam nga te wax dëgg yàlla mooy loolu daal maa ngi sant bu baax di wax nag xam nga bu ko yàlla suñu borom dogal bu ñu koree ba pare rek ma jàng yaayul naas yàq xadeeg ñëpp xanaa dinañ bàyyi seen yàq gi quoi waaw incha allah kii Quench ak Quench taxaw ne 5 tonnes du wax ka du dëgg wax ay lu ne ah. mais bu ko waxee loolu am na man bu ma nekkee waxu dëgg li ma wax ay moom na génne preuve dama ne la barke Seydina Mohamed ak yàlla bu ma takk fës xam nga taman fës da bu ko bëgg barke alxuraan ak yàlla bu ma takk fës billaahi wallaahi wataala ndax li ma fës jëriñ moom jëriñu gu ma ko ndax lu mu bon fës mu ngi may bégal ni wax ay bébé ZM affaire yooyu mun kër di ma jëndal ay jees net boobu jëriñu ma tous comprendre dama ne la moom moo jël sama numéro daju dubalees ñu déggante woo ma téléphone laa la barke alxuraanu karim ñu déggante bu fekkee li ma def amul yàlla bu ma yeew suba tey la vendredi yàlla na ma guddi aju ma romb
ba ma koy woo fa la fekk Baye Diouf place Cheikh la ñoon diggante jour ma woo ma mais kay soo taxawee waxaat lii ma koy tooñ sax boobu dama na préparé Ndiaye laax ma koy tooñ naa waaw boole maa ko sëriñ di ko tooñ maama yow su ma amee luy daan yow laa ko Ndiaye laax dama laay jox mu daan la naan ma combat bi ñoo ko di wax si wax yu rafet si Ndiaye laax daa comme ni ñoom jëlee combat bi naan da jaral na ma yow naa la yóbbu Fuuta xam naa daa am ay pël Fuuta ni mu waxee noonu daal wax Fuuta léegi après su ñëwaatee ñëw communiquer lii pour lan wala moom dafa xew gi ma xew dama ko iñaane wala man dafa am lu fës gi ma nga bëgg dafa am bëgg gum ko bëgg goo xam ne da ciy zolosible lan mooy problème bi daangu tamit waaye doomu daangu day mbër ñoom ñaara yam du ñuy mbër koy su du mbër doomu daangu du mbër du ngeen tous barke alxuraan su duggee ji fës ma ray ko neex rek parce que crime ko barke alxuraan des boobu bandi dugg ji fës barke alxuraanu karim laa la wax billaahi waa bari ñu ñàkk ko barke alxuraanu karim fës kay laa la wax barke muhammadu rasulullah laa la wax Gris Bordeaux tey su ma woo ne ma Gris Bordeaux wax na ma lu mel barke alxuraanu karim ma rey Gris Bordeaux loolu la ma jaral dama ko bëgg loolu ma bëgg man loolu ma ko bëgg dama ko nopp je t'aime pour encore une fois guy gi mi nga xam ne sama gain la sama lépp la tey suñ toogoon mu wax ci fës lu ñaaw ma ba ko àdduna ak alaxira si premier numéro exemple laa lay wax sama yaay ji ma jur su ci waxoon lu ñaaw ma ba ko non fës moom dama ko bëgg moom di ko wax je t'aime pour encore une fois je t'aime pour sawar Ramadan quoi waaw. loolu moom neex na moom fës moom. xam fu mu la dugal mais jàpp na. sant yàlla tey da ngaa xew de. waaw sant yàlla mais xam nga sa koy si bëgg ma jaxasi àdduna naan ay fenkat nit du ne ni loolu baaxul man dafa metti barke alxuraanu karim yow bi ngay wax loolu waroon nga seetaat sa bopp bu baax koyen sa yow laay waxal barke alxuraanu karim ndax yow nit ñi fonkoon nañu nit ñi nawoon nañu nit ñi dañ la respecté woon mais instant dañ la xeeb wur am na communication nit wuru ko génn di ko wax mais na liggéey sama numéro fekk yurtu sama numéro dama woo ne ma 5 tonnes maa ngi seetaan naa nga mais pour siiga dama am lu ma dencal wala lan mooy problème bi lan mooy problème bi man koyen sa barke maam Serafal famille aw ma fa bokkuñu yoon bokkuñu dara mais dafa rafetoon te dama ko nawloo woon barke alxuraan dama leen dem naa ba teewoon laa wax gàmmu ñu ne ma Coins fii lay dal barke alxuraan ma xaar ba guddi jug dox may wër sama gars yi dem dal Coins ngir ba koo gis comprendre nga mais barke alxuraanu karim bu ma ko gisee de ñaan naa koo xool fi mu toll man su ma la bay rek banaa la barke Serigne Saliou Mbacke te bu ko neexee dutuma waxante si yow tous doo dara lan mooy problème bi na rafet àdduna lan mooy problème bi jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal looy tax ak activiste waaw di sant ñëpp di sant àdduna di sant waa géej waaye di sant Cheikh Adama Sène Cheikh Adama Sène jàmbaay Cheikh Abdou Karim borom maa Karim axlaa jox na ma nag sama ndog yi nit ku baax nit ku gën comprendre nga di sant tamit ñi nga xam ne tey dañuy bëgg 5 tonnes ñëpp surtout waa diaspora bi waaw Baba Diaw maa ngi koy sant bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla war nañ faa ndogu jee man maa génnoon waaw dañ fay dem Baba kon waajal ndogu li yaa ngi madame incha allah danañ fay ñëw ndogu si xam naa ci 10 jours yi mujj yi xam nga di ko sant bu baax Baba Diaw borom canal 4 nit ku baax nit ku gën xam nga koo xamante ni xam nga nit ku nekk jàmbaar quoi vraiment di sant tamit sa cameraman Babacar nekk na nit ku baax ndax it wax dëgg yàlla li ma la wax man fii du sama site sama kër waaw ndax ilmo chaque jour ba ñaa ko bu may def dara dama koy woo di si waxtaan ak moom waaw ba ma koy envoyé vidéo bi ñu ma ko envoyé dama ko envoyé laaj ko ci lan mooy solution exemple moo tax sax boobu la gis gars yi génn gis waxuma ci ak yooyu waaw kon di sant bu baax di sant Baye Omar Niass tamit xam nga nit ku baax Séri Rama maa ngi koy sant bu baax borom xam nga nekkul Sénégal nag nit ku baax la ko xam daf may béggee di ma seetaan bu baax a baax interview bu ma def si àdduna mu seetaan ko waaw xam nga di la sant yow it Abou ndax yow nit ku baax nga vraiment yow ma amoo benn problème bëgg jigéen rek sa problème tey xam nga dañ la si encouragé di la ñaanal si loolu bu baax daal jaajëf